Muhammad alayhi salaatu wassalaam te loolu jullit yëpp ñoo ko war a def seen xeex te loolu dafa défier communauté musulmane tout entière ay propos yu irresponsable la donc bu jógee ci njiitu réew loolu lu grave la loo xam ne communauté musulmane waru ko tolérer waaw. propos yi ni mel sax moo waral yenn ci nga xam ne mooy dëkku jullit yi nga xam ni ñoo bokk ci arab yi ñoom dañuy boycotter produits français yi loolu ndax mën naa régler problème bi. bien sûr parce que loolu day wane rek ne jullit yi mer nañu lool ci kàddu yi nga xam ne njiitu France moo ko yëkkati mu ngi commencé ci président Recep Tayyip Erdogan bi nga xam ne dafa ni kii ku wéradi la ba France mer woo ambassadeur am mais dëkku naar yi tamit dëkku arab yi ñu ci bëri ñu ngi boycotté produits français yi parce que ñooñu dañu am doole économique ci wàllu koom-koom dañu am doole donc mën nañu jëfandikoo seen doole donc loolu bu fekkoon ni dëkku jullit yëpp wala fi am jullit yëpp dañu manqué woon ci loolu je crois que France dina sonn trop ba bëgg ci génn te fi mu nekk nii sax ci dernier discours am yi Emmanuel Macron mu ngi jéem a dabaatal kàddoom bi nga xam ne rëcc na ko ba pare mënu ko dabaatal parce que yéene gi xam nañ ko ba pare te ñoom je crois que tiré wuñu enseignement ci li leen di dal France parce que jullit yi war nañ leen ni seen yonente duñ ko caaxaanee wane nañ ko ci affaire Charlie Hebdo wane nañ ko ci ki nga xam ni moo doon jàngale di wane ay caricature yonente bi ñu summi ko loolu bu leen doyul ci leçon dara du leen doy ci leçon parce que li ñuy wax intégrisme wala islamisme maanaam nit ñi nga xam ne dañuy fajonteeg ñoom ñoo koy sooke parce que ñoom ñoo leen di provoquer ci seen ngëm-ngëm au nom de la liberté d'expression parce que au nom de la liberté d'expression waruñu agresser culte jàmbur religion jàmbur ay symbole fortu jàmbur nga xam ni yonente la te ñun jullit yonente yi yàlla wàcce yëpp ñoom ñooy suñu yonente laa nu fadixu bayna ahadin minkum bu leen ràññatle am bu leen def benn différence ci yonente yi ma wàccee ci kaw suuf Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimi nabiyin moom mooy le sceau des prophètes moom moo tëj prophètes yi c'est le dernier donc ñun orma bi ñuy ormaal yeneen yonante yi nga xam ne yeneen diine yi dañ ko bëgg mbubboo sax chrétien bu tudd Jésus boo ko doon wut di nga wër ba sonn mais jullit bu tudd Jésus maanaam Issa moo ëpp foo tourné gis ko loolu dalay woon rek ni ñun amuñu ràññetle ci loolu ñun religion bu mëtale lañu mais suñu yonante nag ñun dañu jàngal ni moo ñu war a gënal suñu bopp moo ñu war a gënal suñu waajur parce que moom la yàlla teg ci loxoom enseignement yi ñu transmettre moom mooy suñu lépp kon ku ko attaqué ñun nga attaqué ku ko défendrul war na la ku ko défendrul ku nekk ci jullit war na la ku ko deful naafeq nga kon ñun tey jii nous sommes tous interpellés toute la communauté musulmane est interpellée saa yu ñu jamee islam du ci propos Macron kese mais ci agression culturelle yi nga xam ne dañu koy def maanaam xeetu franc-maçonnerie yeeg góor jigéen yeeg ni ñu jéemee yàq àddina di indi beneen xeetu diine boo xam ne ci Lucifer maanaam Iblis la wekku yooyu yëpp ñun dañ ci war a am taxawaay waaw agression culturelle la ak religieuse. gis nañ aussi benn ministre des affaires étrangères bu France génn na daal di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy woote pour boycott ñu bàyyi ko ndax jàpp nga ni rek day am jeexital bu muy am ci seen économie. mais loolu tax ñuy woote pour ñu bàyyi boycott bi loolu moo tax ñu diluer seen discours loolu moo tax ñu bàyyi Abdou Karim Gueye bi nga xam ne dañ ko jàppoon léegi parce que dafa taaloon drapeau France parce que loolu code pénal da koy condamné 298 2 à 7 ans de prison ñu ngi ko tuddee outrage en drapeau étranger yooyu ay accords yu ñu signé la pour défendre et préserver leur signe maçonnique là yi ñuy tuddee signe de la République de la laïcité donc ñoom parce que professeur Iba Der Thiam tëjoon nañ ko fii kaso drapeau France la kon mais kenn baalu ko donc pression boobu am ci niveau mondial te ñoom nga xam ni dañuy dem Dubaï di saraxu ay contrat di jéem a jaay naar yi seen avion boobu Rafale ay di jéem a positionner ay Total ak seen ay entreprises yi ci dëkk yi nga xam ni en plein développement la ñu nekk muy dëkku naar yi ñooñu bu ñu tëjee seen bunt sur le plan économique à la France da koy sentir tout de suite moo tax moom mu diluer discours am je crois que lii mu wax nii dina ko rëccu àla kulli alin dina ko rëccu. Abdou Karim Gueye Xrum Xax comme ni nga ko waxee sànq lakk na fi drapeau France bañ jàpp ko nee nga sànq ne bàyyi nañ ko ndax loolu du jàppoon ni rek dañ ko ci toppaat. yaakaaruma dinañ ko ci toppaat parce que vraiment dëkk bi il faut que ñu yemale ñëpp ci wàllu yoon parce que mënuñu seetaan ku mel ni Aliou Dembourou Sow def apologie ethniciste ku mel ni Bougazeli ñu jàpp ko ci ay centaines de milliards de trafic de faux billets bàyyi ko ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fiy commettre ay délits ñooñu ñu bàyyi leen
ba noppi ku ñëw di exprimer ñoom lu ñuy wax liberté d'expression moo tax ñu wane suñu caricature yonent bi liberté d'expression boobu moo may Abdou Karim ak ñi mu àndal ñu exprimer seen indignation ni ñu ko mën a exprimer donc lakk drapeau français bi pour ñoom mode d'expression la ci ni ñu meree France ci li mu ñaawalee suñu image yonent bi nga xam ne moom la ñu am kon loolu mode d'expression la ñoo ak nu ñu ko mënti gisee drapeau kese la loolu je crois que waruñu indi rigueur ci kaw ñu def loolu ba noppi bàyyi ñoo xam ne dañu def lu gën a raw loolu ni weng comme ministre bi sàccoon suñu kéwél yi comme Bougazelli bi def faux billets yi comme Dunguru Sow bi nga xam ne flagrant délit la woo ni nañ jël jaasi ak yooyu te procureur woo ko procureur def ko dara kon si il est heureux même que ñu bàyyi xale yi ñu ñibbi waruñu leen sax interpeller patt pataaralo ñi nga xam ne ñoo yor réew Afrique yi ku ci mel ni président Macky Sall gis nañ bi nga xamee ni am na lu xewoon ci Charlie Hebdo mu dem manifester ànd ak français yi tey dégguñ ko benn yoon gannaaw bi ñu tuddee yonent bi ci caricature. mais moom war na fi mu féetee pourquoi ñu koy xaar pour mu défendre islam moom dafa dem ànd ak ñi ayibal image yu islam ñi nga xam ne dañu doon caricaturer yonent bi prolongement wu jëf yooyu moo fi nekk ba tey moom dafa choisir carrément son camp. dem France moo ko yaayi boni doon fa jooy ñuy won français yi ni ñun bokk nañoo ak yéen naqar bi parce que ñi nga xam ne dañoo caricaturer yonent bi alayhi salaatu wassalaam au nom de la liberté d'expression waruñu leen woon a rey mais loolu moom mënoon na ci maanu en tant que jullit bu dee jullit la moom jullitam sax wóoruma parce que ay salaatu ala fatiha lay wax ak ay ala ashrafil mustaqim ak ay jaxase yu kenn xamul mais moom bu féetee ci côté Charlie kon tey jii mënul sax condamner li Macron wax góor gu mel ni Erdogan moom ñeme na ni kii dafa daanu ci saret wane na ni France dafa yebaate dafa yeb julliti parce que kooku jullit la te gëm na boppam gëm na ni jullit la mais Macky Sall tolluwul foofu jullitu Sénégal yi ñu ci bëri tolluwuñu foofu liberté d'expression mooy lan mooy liberté tooñ ku la neex mooy liberté def lu la neex mooy liberté wax lu la neex loolu amul religion lu sensible la fii ku ñu fi laal sa religion ñoom ni ñu caricaturer yonent bi alayhi salaatu wasalaam professeur boobu naka def waajuram du ko def parce que ñoom dañu nekk ci yoonu ayibal islam parce que islam dafa commencer am croissance ak développement ci àddina bi mu jaaxal leen tiital leen moom nee na islam dafa nekk en crise religion bu nekk en crise la kooku gis-gisu boppam la mais religion la boo xam ni mu ngi gagner du terrain bés bu nekk loolu moo leen tiital moo leen jaaxal mais genre attaques yi je crois que seen kaw lay xëpp te France lii moo tax toujours léeg-léeg day am lu fay xew loo xam ni ñëpp dañuy dar seen gémmiñ parce que ñoom ñoo koy sooke te dina am lu fa xewaat loo xam ni dinañu darati seen gémmiñ. mais président Macky Sall dans tout ça ndax jàppoon na moom rek forcément dafa war na wax ci mbir yi ngir jàppale bu nekkee ci réew moo xam ne à 95% des musulmans waroon na ci àddu quand même. waaw pas forcément sax parce que mbir mi France la xewee loolu jullit yi ñoo ko war a lijjanti la communauté musulmane donc moom warul def erreur bi Macron def prononcé wu ci benn problème religieux moom da cee war a maanu seetaan jullit yi régler seen problème Macron tamit noonu la ci waroon a maanoo yem ci kaawu désolé mën na wane ni metti lu na ki ñi rendi que loolu lu ñaaw la du yoon et cetera parce que dafa am yoon kenn warul def sa bopp justice et cetera mais bu nee caricature yi duñ ko bàyyi dañ koy continuer kooku mu ngi encourager loolu mu ngi soutenir loolu mu ngi woote ci loolu en tant que chef d'État kon président Macky Sall mënul jël position ci fait bi parce que président du nekk nga wax ci mais Sénégal ci boppam dafa war a libérer nit ñi ñoom tamit ñu mën a exprimer